asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaar di leen màggal di leen wormaal di leen jox seen wàccuwaay tey jii ñu ngi fi woon comme niñ koy defee chaque ajjuma gu nekk fii nga xamante ne mooy pencum Paleen kër Serigne Cheikh Fall Mbawar ibnu Seydina Aline ibnu Maam Cheikh Ibrahima Fall di fas yéene dundal bés bi nga xamante ne mooy añu ajjuma yi di ci ànd ak sëñ bi ñuy wax sëñ bi Fall ñu ngi lay siyaar di la màggal di la wormaal di la jox sa wàccuwaay di ñaan suñu borom yàggal la fi bàyyi la fi dëgëral la fi ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall di defal ko njaboot gi yëpp te di ñaanal Cheikh Ahmadou Moussa Fall suñu borom guddal fanam may ko wér ak wér la ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. waaw kon bu ko defee rek Fall Ndiaga dañ lay bàyyi nga nuyoog mbokki taalibe yi bisimilah Fall Ndiaga. jërëjëf sama xol sell na baax salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu ngi leen nuyu di leen sant ci seen taxawaay di leen gërëm ci posté yi xam nga loolu moom ci taalibe Cheikh Ibrahima ak sëñ Touba ci la mbir mi doxee woon sëñ Fallou ci bëgg Cheikh Ibrahima ci la tuddee woon soorol bi Cheikh Ibrahima waaw sëñ Aliou ci bëgg Cheikh Ibrahima ci la ko doon ngéntee àjjuma ji jot mu def ko bi mu fi bàyyi ko ñu di ko def ba sëñ bi jox ma ci ndigalal weer wu ne naa ci wut juma ci barkeeloo loolu nag la ñuy def maanaam gàmmu gi ñu jëmit mooy ngénteel juddug yonent bi lii di ngénteel sooroolu Cheikh Ibrahima bi moo tax man leen gannaaw ñaari bis yee daje nañ ko def ci bii waaw bee tax si moo bi sunnati yàqut na jant bis deedi minati gannaaw day womate jëme àjjana di fari bàkkaar di yokk yiw lii itam loolu lay def waaw lu ci ne ci yàlla jëm jumaa ci yàlla jëm ab soorol waxi noppi yonent bi nag moo fii ni war kaw maaraaka yaa na rokkaan sujadan ci moom la jaare woon waaw loolu nag ko waral di leen gërëm it ci seen taxawaayu màggal gi wax dëgg positif yi xam nañ ko ngir liggéey bi san naan ba defee ci añu aljuma june tey ñu ngi ñëwaat fii fas yéene waxtaan ak yow bëgg di la laaj ay question jëm ci thème bi nga xamante ne mooy wàllu gàmmu gi waaw comme niñ ko xamee ñun ñëpp ñu ngi ci weeru gàmmu doon laaj Fall Ndiaga maanaam taarixu gàmmu daal lañ bëggoon a xam fi mu jógee. si moo bi sunnati màggal ko ci sunna yàquuduna li jannati day womate jëmee àjjana bi isdiyaadil minati di yokk xewli li mox li suñ maas mi képp ku sell te màgg te jaar ko ci jub ne loolu dana la ko defal ne wax na ci fa innahu kaman alar yow ma unay ni wa sabar o yow ma badari wa nasar xayra rama fahimi ku ko teewe ku ne te dundal ko mel nga ne ku teewe badar te dawoo yow ma fa innahu kaman alar yow ma unay ni wa sabar woo yow ma badari wa nasar fekk nga unay ni te muñ nga fekk badar dimbali yonent bi nee na luñ ji di gaa yu baax yow danañ la ko jox wax am na ci fu mu wax fa in ala maayil xore moo di xayru basri ma fasol ba bil ma tayir yekku fa kaydul marxami yér na wirul xal ba sarab min sarikal ma bil mu jaab wal xal ba yu doona wan saqaan ñi xatami guddi mawlid gi donc comme ni murid daan def di sikkar taaju paan ci digg bi bu ñu sikkaree ba noppi tufli ko ci ñi koy naan moom nga xam ne day faj ci jàngoro yu bari ci la ko gaa yi daan tàggoo lii nee na guddi gàmmu gi ku ko def ci xasidaam yi dana la fegal lool waaw xam nga am na fu ko busri wax ne kaan na bil naari ma bil maahi min dara min kaan na bil naari ma bil maahi min balali nee bi guddi yonent bi ba mu juddoo ña daan jaamu sawara daa sotti ko ba def ndox ña daan jaamu ndox ma far ngiis bay tàkk waaw yàlla saase côté sëñ bi wax na ne waa Xaysara dañ daan gisante waa Màkka te diggante bi ay nangami téeméeri kilomètre la te leer yonent bi doo nga tax ñi gisante ca ak juddoom daal daanaka ci la lu baax lépp sosoo ci la dàqet lu bon lépp da nga dégg te yàlla da koo màggale bis bu mu at mi muy judd jigéen ñi kenn amu ci jigéen góor a judd am na fa ko sëñ Moussa Ka de xanaa atum juddoom lu judd doon góor jigéen judduwut te moom a xat ngir nga màggal góor ga yàlla waaw kooke nag gannaaw budul woon leneen sëñ Tuubaa gannaaw moom jëwriñam la ñuy defal baptême màggalam muy jëwriñ sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa santaane ko màggal loolu nag nañ ci taxaw bu baax góorgóorlu ci def ci posture rek
xam nga yàlla santaane lu ci ne boo bëggee wut lay wala ko tere daanaka day mujj dootoo defal yàlla dara te booy ragal moom yàlla nga war ragal li ci des dees koy moytoo ko daw waaye yàlla lañ ragal moom ci boppam yàlla lees ko war de waaw ndax li ma leen di wax ne jàngoro yi sëñ bi dina am nan li mun sili la naa wa daay mun sili sifa yo daay man xamaro ibadu bi daay lees fa benn bi lay suma ala man ay suma sansamara yabra bi laa bota ma fasta bi xaram moo ban tabi nak aska samara ben karim gannaaw moom daa sant yàlla ci bi jàngoro wàccee ñu ne ko nu jàngoro wàcce ngay sant mu ne li ma sant mooy yàlla daa wàcce wala saafara te daa sant jaam yéen ñi ñaan ne ñaanuk jaam bi toujours dama ko ci fegal balaay te it mode emploi bi gars yi joxe ci seen médicament yi la ci seen bi joxe woodum ale yi fil masaayi wa saba waax li santanal si fayin wa fala saxal ko suba ngoon da nga am wér ak mucc waaw jërëjëf jaajëf dégg tamit ñu naan am na ci ñoo xamante ne dañ naan dundal gàmmu bidaa la loolu moom luñ ci wax. yàlla moom léppam la ñuy màggal yu bàjj li ku la kal yow ma xarit la ko suñ baax de sama lépp dana màggal sa lépp tey jii ba ëllëg waaw leen am lu jar a suufee la amul di waaw te ku ci bàyyi ko bañ a def ci biddaa da nga def beneen biddaa tey si moom bi sunnati kay la suñ wax da nga koy màggale sunna waaw bu fekkee lu mu fekkul woon loolu biddaa la dugg oto kon biddaa la di ah lekk ceeb di biddaa ndax mu ay bong-bong lañ daan lakk Italie ñàkk war gi leen di biddaa yàlla fi wàcc yëpp daal ngir bëgg ñi jaamoo ko yàlla lu baax lu ne daal foo ko defee da nga ci am lu baax lu bon lu ne foo ko defee am ci lu bon te it màggal yonte moom yàlla daanaka moom doo nga ci moo am ci lu muy bokk ak bi léegi di ko def di màggam nga bokk ko kenn ngóoram nga bokk ko kenn dogalam yi bokk ko kenn waaye inna allaha wal malaikatu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yàlla ak yonte bi daal nee na yàlla ci boppam nee mook malaakaam yi féetewuñ lu dul yusalluna ala nabi kon nag yaa ayyuha allazina amanu yéen ñi gëm yàlla sallu alayhi na ngeen julli ci moom wa sallimu te ngeen tasliman sëlmal ci ak mucc nga xam ne looy def te xam ne yaag yàllaa koy defandoo mooy loolu nag doonul biddaa waaw te yonante bi ci boppam dégg ndigal yàlla daa tax muy def salaatu ala nabi xam nga mënoon na ne ñëpp ngi julli ci man mu yem ca waaye moom day julliwaat ci boppam ngir màggal baatu yàlla bi xam nga suñ mag bi mas naa woo taalibe yi mu seexal yëpp seex su jëkk si ndax tabla ji da ko daan riimee kaas ba mu daj ñu teg baaboot bi xel léegi nag attaay ji muy tàngal nag mu dem di ko defar benn kenn ci sëriñ su mag si jóg ne ko Mbàkke bàyyil ma kii mu ne ko dellu nga jekki mu dem toog sëñ bi defaral boppam ba mu noppi xelli kaas yëpp ba mu daj mu ne na ku ne jël bu ku ne jëlib kaas ba noppi mun leen ku ci ne na ca fas la mu bëgg xam nga ka doon tëb rek bu ko yoroon mënu caa def lool waaw bañ naanee ba noppi nag sëñ bi taalal loxoom ne ko xanaa diw xamoo ne loxo sa tuut fii jëfam la suñ borom gën a nangu ci ba àddina bépp jëfan ñu ne ko waaw mu tegaat baaraamam ci dëndam ne te jëmm ji damaa xam ci liggéeyal ko loo xam ne bu ma ko mën a xar ñaar jenn ji day mel ne Cheikh Ibra Fall nga xam ne fi ne li muy baax ñeena Cheikh Ibra ci lool mu buy attaay di naan nag moom mi ngi ci jublu liggéeyal Sëñ Tuuba ni yonante bi defee salaatu ala nabi ngir jublu liggéeyal yonante bi waaw moo tax nag man leen ñun ñi nga xam ne sunu ñaq donc nga nu booleeg ñoom ñaq wërta fendi waaw jërëjëf jaajëf sama seet na baax yàlla yokk xew léegi leneen tamit bokk na ci laaj ñu ngi laaj maanaam lan moo tax Baay Faal yëpp ñoom maanaam kër Cheikh Ibra ñoom ñëpp Cees la ñuy gàmm maanaam gàmm gi déet am na ci ñuy gàmmoo njaarim bi Cheikh Ibra da ko daan defe Cees nun ñi daanañ ko defe Cees waaye mujjën noonu di ko def fii temps yi sëñ Aliou bi ko sëñ Abdou di kiilo daari kami gi fa buntu jumaa jalan daan gàmmu daari kami bi sëñ Abdou Sakkoor doone xalifa nag ne sëñ Blaat nag sama doom yi dama bëgg nga delloo ma leen nuy gàmmoo jóg fa ko Cheikh Ibra daan defe sëñ bi woonu ne nun mën ngeen koy defe ji foofa waaw nu dellu fa di ko fa defe waaw xam nga du ceeg rek Cees ay sunna si rek waaye Cheikh Ibra dafa mujjan bi sëñ bi nekkee njaarim daa demen Cees bañ a bokk ak moom benn jataay bi waaw te it booba daa wax ne dootu tukki dootu dem fenn ndax bu wëree day mel ne day dindi li sëñ bi defoon ndax ne bu wëran réew mi dana mujj kenn dootu yor ku la ngàbbaluk satt la te bëggul li sëñ bi seexalal mu di ko seexale ndax ne moom rooyi nangul nañ ko ba noppi far dina bujj foofu nag waaye day nag fu man di beru rek yàlla fekk fa ak ndimbalam li sëñ bi naan li Musaa Kay wax sëñ bi naan bor yàlla may ko daraje sahaaba xeb la gu Bàmba jublu muy kaaba nga xam ne fu mu jublu kaaba ga fekk ko fa waaye nama tawaloo fa sama waccu lay bokkute fa wala wu joo comme satral masjid
ok jërëjëf jërëjëf yàlla yëpp jërëjëf. ñu doon laajtaat beneen laaj maanaam sëñ Cheikh Mbaor moom nan la koy màggalee fële ci Thiès. xanaa ni ko ñëpp di màggale xam nga màggal yi nu sëñ diw amut niñ santaane am waaw ni ko sëñ bi santaane la ni laa koy defee waaw màggal yi nu sëñ neen daal mi ngi mel ne yaa jullik sëñ diw rek inna salaata kaana alal mu'miniina kitaaban mawquutan inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar xam nga doo am sa proposition julli bopp boo berdi leen ko sañe mooy naafila ci sa kër nga koy defee wa akkadoo naflu bu'aydal maghribi sittan aw isnatayni an xayri nabi jërëjëf jërëjëf ñu njëkk ñu ko daan gàmmoo de moo tax sëñ bi tere leen nga naan tasiimoo bi sunnati xam nga dañ daan ji gàmm ko ci ñaaw de ko ci rafet maa la jur di ko fooyee waaye nag mu ne tasiimoo bi sunnati yaquudunaa jannati waaw ñooñu tere màggal ko yu bàjjuli kulli kulakal yëpp ma xati ndax te yonante bi dana tawasuloo bi jaahi wa jaahi indallaahi asimun te ngeen a jokk ci sama daraja ndax lu koy fa yàlla la daanaka du fa yóbbu lu yàlla du nangu lu mu dul accepté waaw doo demande ci yonte bi mukk yàlla refule sa demande waaw kon nag da ngay dégg sax sëñ bi ni mu leen limee ci tuufata ba noppi ne waccal tawasul yi lii men yaddahu bii saadata daal ne wax li bii nga xam ne mi ngi koy ci ñi mu def tawasul ci ñoom rek na ko ci yàlla eggalee lii ci ni mu ko bëgg waaw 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 benn question bu ñu laajoon ci groupe bi. léegi ñu ne xam naa dañu koy def tëj rek bii di ñëw incha allah. incha allah ñu jëlaat beneen thème bu maanaam thème bu méngóog li ñuy mujj laaj. incha allah laaj bi mooy dañ ne jamono ji ñu gis ne ndaw ñi dañoo dëgmal xasida yi. def leen. waaye xasida yi def leen xiir ci bëgg Cheikh Ibra ak liggéeyal ko ak topp ko. loolu daal ñu ciy laaj gis-gisu sëñ bi daal. xasida yi xam nga mooy sëñ bi rek daanaka di moom dañ naan alxuraan waxi yàlla yonent bi jëfi yàlla xasida yi ñooy waxi sëñ bi te it xam nga daa am naar boo xam ne dañu sëñ mag bi sa taalibe yi seytaane lañu mu ne ko ndax lan mu ne ko bu ñuy jàng alxuraan duñ yëngu sax te bu ñu jàng xasaay di ñuy daanu sëñ bi ne cell ba mu ko waxee ay yoon sëñ bi bàyyi ba marax mu dugal lu ndabal ab xar ci biirum néeg def ca pepp tàngal ko raxasu yëpp ne jox leen ko ne leen ko ne jëfandikoo mu dugg ci néeg bi dem ubbi ndab li tibb muy pepp muy cax loxoom génne ko dañoo jaawale mu ne ko li ma fekk fi mënuma ci dara sëñ bi leen nañ ko génne ñu génne ko mu dugal lu fa cere lay ci ànd ak ganaar ak meew ak ñeex ak yëpp mu dem jëfandikoo ba kii sëñ bi ne ko nanga dem mu ne ko xaakasa ne bee moom lu ne mën na ko ci sëñ bi ne ko nag lii nga mën ci lii nga tëlee lañ ko jëlee daa jaar ci loxol jongi ne ko may noonu laa def alxuraan noonu nag mooy xasida yi waaw xasida yi moom dama leen na xas dug sëñ bi ku ci ne daa am lu mu ca jublu xam nga dañ naan boo jàngi xasida sànga boo ko jàngee na waaye sëñ bi amul fu muy toogee di bind lu amul njëriñ wala muy def lu yàlla nanguwut goo ci mën di dajee rek baax na pour yow pour nun ñëpp ndax dama leen mi ngi mel ne soxna su gudd ak su gàtt ak su xees ak su ñuul ku ci aaye dana mën a faj soxla su borom kër gi waaw jërëjëf xam nga yoonu géej gi dama sëñ bi bu doon ko tiitan wala muy ragal ba muy dem dafi battale doom naan nañ ko tudde sëñ Basiiru xam nga moom mbég la ko jàppe ne dana del si kon mbég lay doon Basiiru la ko tudde xasida gam yóbbu di tudd Asiiru kon nag masiiram du ca ragal dara waaw bàyyi fi Basiiru bind Asiiru du ragal masiir déedéet waaw kiraaman bararatin moom boo ca bokkee kiraaman kaatibiina yaxlamuuna moom maa taf'aluuna luñ la ci ragal luñ la ci bindal doo ko ragal jaajëf waaw incha allah waaw sama xol seet na wax jërëjëf xam nga audit ni ko gars yi tuddee day mel ne turu tubaab la waaye day mel ne jublu bëgg nga jublu lañ ci jublu sëñ bi nag daa audit waa këram ba mu noppi ihdi jami xanaa siraatal mustaqim la
wa bi sayyin kunna bila saqim ak waxab la naa min ko yaa haadi hudaayata man xat saabul mustafa muxtaar yàlla kon ñooñu duñu ragal ku leen hëddite ndax fi hëddat la leen fekk fil hudaa jaajëf jaajëf waaw ñun bokk sama xol seet na baax